asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, le canal des youtubeurs ci seen programme OBS Studio. vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey bi nag mooy vidéo numéro 21. waaw vidéo numéro 21 bi ci lan la ñuy ñëw dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy ngay def live boo xam ni comme style TV la wala live boo xam ni da ngay def duplex. voilà nan nga koy defee yenn yi ci transition yi am ci li nga xamante ni moom mooy duplex bi. wala bu fekkee da ngay def direct boo xamante ne par exemple tey da nga war di wax am di dugal yeneen intervenant loolu yëpp nga koy def ci scène moo tax dinañ la wan scène yi utilité am wala tamit maanaam boo tegee graphique wala nga teg texte voilà défilement yi nga koy def pour muy transition défilement yi nga koy def ci def ko mu visible ak mu invisible effet yi muy mën a jouer ci nga mooy live bi voilà. ak tamit yenn écriture yi boo ko bëggee ni ngay demee uti ko internet ak yenn graphique yi boo ko bëggee ni nga koy utee internet pour mën ko dugal ci intégrer ci sa live. loolu mooy vidéo tey muy vidéo numéro 21. vidéo numéro 21 nag mooy avant dernière vidéo bi parce que numéro 22 bi waa ci dañuy boucler li nga xam ne mooy formation bi bu amatee yeneen vidéo yu ñu ci def peut-être jëmmi jamono lay nekk incha allah rabbi. léegi comme yaa ngi sa ubbi nga sa OBS comme ni ñuy def chaque jour rek da ngay ñëw boo xam ne scène bi benn scène mi ngi fi par défaut waaye dinañ ajouter deuxième scène pour wan la njëriñam ak njëriñu scène itam ñu expliquer ko. léegi scène par défaut mu nekk scène 1 léegi scène 1 bi léegi mu si la ñu war a nag ajouter li nga moom suñu ay source léegi lan la ñuy ajouter suñu source bi nga xam ne moo war a daw suñu direct léegi ñu cliquer plus dem indi ajouter li nga xam ne moom mooy source média mais parce que vidéo lañ bëgg a dawal. ñu ñëw média bi ñu def ko lan ñu def ko vidéo voilà vidéo benn vidéo rek la ñuy dugal kon mën nañ ko def vidéo peut-être mu nekk mën nañ dugal yeneen nga toll ko numéro rek moo gën pour en cas booy dugal yeneen tam di jaxasoo voilà. ñu def ok suñu defee ok ñu dem jëli li nga xamante ni moom mooy fichier bi local la ñu jëli ko cliquer fii ñëw cliquer suñu vidéo buñ double cliquer suñu vidéo ñëw def ok. wala mën nañ ñëw ci lire en boucle bi ñu double cliquer ko lire en boucle pour bu jeexee tam muy taxawaat lii nag pour exemple bi la pour ñu bañ dugg ba ci biir jékki-jékki vidéo ba dem loo moo tax ñu koy def mais bu doon live ngay def lire en boucle du ko soxla parce que événement bi ngay jël live lay daw fii muy jeex xam nga du taxaw voilà comprendre nga ñun nag comme vidéo la te bëgguñu di expliquer vidéo bi pareeguñu mu arrêté ñu def ko en boucle ñu def ok léegi suñu source ñëw na muy suñu vidéo léegi ñu ñëw teg suñu logo tey bi nag def nañ ci tuuti changement mooy logo bi G bi lañ la wonoon G bi nag def nañ ko tey mu am tuuti effet waaye effet boobu yomb na dañoo dem def ko dugal ko ci application montage teg ñeenti logo def ay transition seen diggante def ko ci fond blanc pare dem yóbbu ko remove BG noonu lañ ko defee man defal bu simple lañ ko defal léegi logo bi dinaa ko teg mais bala ma koy teg ma dem wan la nan laa ko defaree ñu dem internet pour boo ko bëggee def yow tam nga mën ko def voilà. li ñu njëkk a def mooy dañoo ñëw fii léegi gis nga moo ngi nii xaaral ñu wan la ko pour mu yaatu gis nga dañoo ñëw ci logiciel montage yëpp ko mën nag voilà moo ko mën dañoo ñëw teg benn fond bu weex waaw par exemple dañoo ñëw fii indi li nga xamante ni mooy fond voilà fii lañ ñëw jël benn fond bu weex teg ko jël option Instagram pour mu carré fond weex bi fond blanc bi ñu tegee fond bu weex bi ñu ñëw jël image yi teg jël suñu logo mi ngi nii PNG la ñu teg ko teg ñeent jël ay transition def ci diggante bi nga buñ dawalee bu ñëw ba transition bi gis nga ni muy def li nga logo bi day tourner gis nga voilà léegi lii ñu convertir ko mu nekk vidéo bi ñu ko convertir mu nekk vidéo léegi ñu ñëw remove BG voilà remove BG pour dindi background la léegi lu ñuy def ñu wàcc ci suuf a suuf fi nga xamante ni fa la ñuy utiliser bu ñu bëggee dindi background voilà ñu cliquer fii vidéo background removal ñu cliquer ko bu ñu ko cliquer mu beeku ci beneen page comme site bi dafa nekk remove BG moo tax ñu jaare ko foofu yow mën nga ñëw directement nga def inscreen.com comprendre nga léegi vidéo la ñu cliquer fii upload clip ñu cliquer suñu cliquer mu yóbbu ñu fi ñu def suñu logo ñu double clic day chargé automatiquement ci li nga mooy application online bi voilà application bi commencé ko traité ñu patienté ñu dindi ñu ginnaaw gi muy couleur bu weex bi lay dindi bàyyi fi G bi voilà yaa ngi gis ni waaw mi ngi koy traité
voilà gis nga traité na ko ba mu jeex léegi suñu image moo ngi nii ba pare dina tourner comprendre nga léegi lu ñuy def ñu cliquer fii tëj nañ ko voilà demuñu def ko gif demuñu dara parce que buñ neexoon tam ñu xam nga vidéo la mën nañ ko def logo suñ neexee tam ñu dem def ko gif suñ ko defee gif avantage bi mooy dafay gën a yombal lijjanti comprendre nga voilà suñu transformé woon par exemple ñu dem def vidéo bi gif nga xool ba léegi mën nañ ko def ñu def vidéo to gif def recherche jéng mu nuñu add gif ñu cliquer ko buñ ko cliquer ñu charger suñu vidéo bi ñu convertir ba pare voilà bi mooy bi am fond bu weex bi ñu convertir ba pare lañ soxla bi ñu convertir ba pare ñu doon wari ko Camtasia logo non bi ñu convertir noonu mi ngi fi ba mooy bi ñuy soxla bi ñu convertir ba mi ngi nii voilà cliquer nañ ko ñu ko cliquer dugg na ñu ñëw cliquer fii upload vidéo cliquer léegi day charger vidéo bi transformer ñu ko defal ñu ko gif léegi ñu patienter pour mu traiter li nga mooy vidéo bi voilà traité na ko léegi defal nañu ko suñu gif voilà gis nga li tax ñu jublu si def ko gif pour mu gën a oyof la parce que buñ neexee ñu dugal vidéo bi directement léegi comme def na ko suñu gif léegi lu ñuy def ñu cliquer fii save voilà bu ñu cliquer save mu wax ñu fan lañ ko bëgg a denc ñu choisir fii ñu denc vidéo bi ñu cliquer ko denc ko foofu voilà léegi lan moo si topp léegi bu ñu neexee tam ñu dem télécharger li nga xam suñu graphique parce que dañuy soxla graphique voilà avant ñuy charger affaire yi ci biir OBS bi parce que dama la waxoon léegi ñu dem charger ji logo bi dem nañ defar suñu logo comme dañuy charger graphique tam mën nañ dem wëri graphique bi dugal ko directement mën na nekk fond vert par exemple ñu def green screen voilà green screen TV News HD mën nañ dem jëli fond vert boo xamante ne directement écran télé xool bu ñu fi amee lu ñu bëgg baax na bu ñu amul lu ñu bëgg ñu dem télécharger graphique directement defar ko voilà waaw fii mën nañ xool ba am li ñu bëgg suñ ko amee baax na suñ ko amul tam comme ni ma la waxee ñu dem def suñu yëfu bopp voilà fii waaw bii de xaw na ma neex tuuti voilà. léegi bii rafet na bu ñu ko jëlee yaakaar naa dinañ ci mën a def ay modification parce que news bi dañ ko mën a effacer changer ko ak breaking bi dañ ko mën a effacer changer ko voilà. live bi mën nañ ko ci bàyyi def fii suñu logo voilà mën nañ jël bii ñu clic droit yóbbu dem téléchargement voilà enregistrer dem yóbbu ko fi ñu enregistrer suñu image enregistrer voilà léegi dañ koy ubbi ak logiciel bu simple rek voilà duñ nekk fii de dem di ko ubbi fu compliqué ay Photoshop ak yooyu noonu duñ ci fekk waa ñu clic droit ñëw ak application bi nga xam ne am na ci programme yëpp voilà léegi lu ñuy def ñu dindi partie bi nga xamante ne mooy partie bu weex bi voilà voilà supprimer nañ loolu partie bu bleu bi tam ñu dindi ko application bi nag ci moom ordinateur yi am na bu neexee utiliser la man lu bari lu may def ci image si laa koy utiliser du ma dem ay Photoshop ak yooyu parce que léeg-léeg fii kase di nga fi mën a li nga bëgg di nga ko fi mën def sax nga dem ay voilà léegi fii daal ñu ñëw dindi suñu logo voilà léegi news HD bi ñu bàyyi ko fi bàyyi fi live bi léegi suñu logo la ñu ñëw indi fii léegi pour nag pour lu logo bi transparent xamoon la benn sew détail fii di nga ko mën a régler pour nga booy def nga mën ko defaale léegi par exemple suñu logo moo nekk nii image GIF bi voilà léegi bu ñu ko indee teg ko même bu xam nga lu GIF la moo tax fi muy tourner lu weex li moo ñëw mais bu ñu ko tegoon fii mu logo bi G bi feeñ dafay ànd ak lu weex li waaw xaaral moom nga dem jëli PNG bi nga comprendre ay détails la mais ci la bokk nag quoi nga xamee ko noonu léegi ñu ñëw dem jëli G bi nga xool voilà G bi ji nga transparence la xam nga yii ji nga lu weex ko wër bii ji nga dara wër ko parce que PNG la mais ji nga su ma ko cliquer indi ko pour def ko fii gis nga dafay am fond bu weex gis nga voilà
parce que application bi problème am mooy du jël PNG directement nii gis nga su ma ko tegee fii dafay am fond bu weex léegi fond bu weex bi nag laa bëgg a dindi léegi lu may def dafa am arrière ko damay ñëw pipette bi ma cliquer ko fi ma war a teg sama image bu dee benn couleur bu maase la ma cliquer ko su ma ko cliquer image bi couleur bi sélectionné wu na fii léegi damay ñëw ma enregistrer couleur ma ñëw fii modifier les couleurs su ma ñëwee ma def ajouter aux couleurs personnalisées ma cliquer ko ajouter na ma ci couleur personnalisée ma def OK ce qui fait que am naa ko fii ci suuf couleur personnalisée ma ñëw sama deuxième source couleur sélectionné ko comprendre nga léegi su ma ko sélectionné léegi image bi may indi fond bi comme couleur bi lay nekk parce que moom laa sélectionné ci ñaar yëpp voilà léegi ñu ñëwaat indi dem wan la ci logo bi logo G bi voilà moo nekk nii wan la gis nga fond bi léegi gis nga bëla na voilà nii nga xëy defee sinon rek fond bi du bëla day weex fi nga ko war a teg day yàqu da koy yàq voilà day saboté voilà gis nga nii moo gën a normal que nga teg ko mu am carré bu weex bu ko wër voilà léegi fii c'est réglé léegi lu wéy vert li suñu neexoon tam ñu dindi ko bañ dese image bi parce que nga xam ne bu ñu ko tegee du soxla ci biir logiciel OBS bi ñuy nekk di ko wàññi comprendre loolu tam mën na nekk ñu cliquer fii def pivoter à 180 degrés daf koy inverser juutal ko voilà léegi ñu ñëw fii xëcc ko ba mu tegee fii voilà ba léegi lu vert des na tuuti ñu yokk ko voilà fii baax na léegi ñu cliquer waat pivoter 180 degrés mu tourner mel ni meloon léegi lu vert li dem na léegi mën nañ fi bàyyi li nga xam ne moom lañ soxla léegi bu ko defee fii nii bu neexee tam mën nañu fi yokk lu weex loo xam ni suñu kii si lay nekk suñu bind par exemple tey mën nañu yokk fii lu weex xaaral ma arrière ko ñu ñëw fii dindi fi lu weex nga xam ne bind bi fii lay jaar voilà mën nañ def nii léegi fii ñu super def ko weex cliquer voilà gis nga léegi dindi nañ lu weex li texte bu ñuul bi fii lañ koy teg muy défilé comprendre ci partie bu weex bi comprendre nga léegi partie bi mën nañ fi def écriture yoo xamante ni day nekk lan par exemple mën nañ fi def Galsen Tube wala Galsen Tube après li bulal yi ma xëcc ko mën nañ ko xëcc ba fii suñ neexee ñu def fi Galsen Tube rek Galsen Tube wala formation Galsen Tube léegi li nga fi bëgg a bind nga fi bind comme bu doon émission sa titre émission exemple laa def sama émission bu tuddoon par exemple tey xaaral ñu dem ci YouTube bi jël benn titre vidéo wala titre benn playlist bu nekk ci forme ci kii bi ci YouTube bi def ko li nga xam ne moom mooy nekk suñu turu formation ok léegi fii dem YouTube studio mënoon nañ jël sax OBS bi je crois waaw mën na nekk yaakaar naa xaaral ñu xaar mu chargé connexion bi xam ne yéex na demee noonu ñu cliquer contenu wala ordinateur bi sonn suba léegi sax fayul moo tax léegi ñu ñëw fii mu cliquer pour cliquer titre bi rek lañ soxla voilà mën nañ ko cliquer OBS Studio 2022 waaw OBS 2000 mooy lii bi mooy turu émission bi OBS Studio 2022 léegi xam ñu réduire ko pour li ñuy def fi mën a feeñ normal léegi au lieu ñu ñëw coller fii OBS bi 2022 def ko bind bu simple dama leen di wan ñu dem léegi nga xam ne moom mooy ba léegi Google ñu tàppe fi Flaming Text waaw Flaming Text boo ñëwee Flaming Text da lay permettre nga defar ay texte modèle ay 3D wala 2D ak ay modèles yu rafet daal yoo xam ne ay art la ay word art comprendre nga voilà léegi ñu coller fii li nga xam ne moom lañ bëgg bind def recherche léegi ñu xool lan la ñuy defal ban bind la ñuy war a jël fii mën nañ jël bii def ko bind bu rouge bii rafet na voilà li nga gis nag mu ànd ci mooy affaire bu rond boobu ma teg la voilà léegi ñu def créer modifier bokk logo suñu nee modifier logo su fekkee texte bi dafa dem nga bindaat ko voilà ñu dindi lii nga xam ne mooy affaire bu bula bi mën nañ ko dindi OBS 2022 moom lañ def comprendre OBS studio bi tam mën nañ ko def majuscule bind bi gën a rafet voilà OBS studio 2022 léegi bind bi dañoo bëgg mu bula parce que
modèle bi moom modèle bi lañ ko soxla, mais dañoo bëgg mu bind ñu ñëw fii logo ñëw couleur bi fii ñëw couleur non moo ñu yóbbu si motif 3D yi ñu choisir fii couleur voilà soo ko ñëw dem couleur léegi xool couleur bi lan la ñuy jox voilà bu rouge laa xool naan bu bleu su ma bindee bleu kat fii ci bleu bi lay teg rouge lay wax de waa juum voilà moo ngi nii léegi ñu ñëwaat fii texte ñu yokk ko fii pour grandeur bi voilà bu passé fii nag da ngay dem ci version premium par exemple boo ko doon texte bi ba ko def mu gën a rëy danaan da ngay fay voilà fii ba fii dañ la may nga am ko gratuit comprendre même fii rek baax na soxlu mi ngand mu parce que dañ koy teg ci kaw image léegi ñu xool ñëw shutdown fii yëpp baax na foofu yëpp ay xam naa dinañ si ñëw sax site bi defal ko vidéo boppam su fekkee mosuñu si def vidéo la su ma fàttewul ñu ñëw fii nag li jëppal solo moo ñu def ko transparence pour mu bañ am fond comprendre nga après def suivant fii façon bind yu bari nga fa mën a bind léegi ñu def télécharger voilà télécharger ñu garder ko ba léegi fi ñuy garder suñu ay image yëpp ñu denc ko fii léegi ñu réduire fii voilà réduire ñu demaat si li nga xam mooy pint bi pour defar ko léegi ñu cliquer fii pour indi suñu li nga xam mooy suñu fond bi yoon comme fu weex lañ koy teg du soxla ñuy dem di sélectionner couleur yi fii di def ay trans parce que toujours boo sélectionner par défaut waaw weex la lay indi voilà léegi lu ñuy def ñëw voilà image bu ñëwee image texte baa ngi nii ñu jël ko voilà bu ñu ko jëlee texte bi ñëw na placé wu ñu wàññi ko ba mu xam ne day yem fii quoi waa lu indi jafe-jafe voilà voilà yokk ko tuuti yaakaar naa baax na de voilà OBS 2022 loolu lañ ci bëgg bind nañ ko léegi lan lañ ciy teg fii fu bleu la mën nañ fi def bind bu weex yaakaar naa voilà mën nañ fi def bind bu weex non fii mën nañ ko def mu yaatu bu ko defee bind bi ñu war lañ la war a wan muy dugg di génn fii lay war a teg muy titre émission bi comprendre nga voilà noonu lañ ko bëgg a def loolu moo gën a pratique je crois xam nga ñëw cliquer fii léegi ñëw su ma ko xëccee ba mu sës dina far rafet voilà ok baax na léegi titre bi fii lay nekk fii yëpp lay nekk voilà titre bi fii lay nekk fii peut-être boo amee ay publicité yooyu jàllale ko fay jàllale fii nga fay jàllale sa yeneen titre mais yaay xool daal li nga ci bëgg a teg en tout cas voilà comprendre nga léegi yaakaar naa nii ñu ko def nii baax na léegi lu ñuy def xaw na xumb nag tuuti mais baax na ñu enregistré ko léegi voilà enregistré voilà léegi nag lu ñu desee li si des yëpp mën nañ ko indi pare nañ si foofu je crois léegi ñu cliquer fii ñëw indi li nga xamante ni moom mooy suñu logo bi ñu dem source média la ñu dem lu tax média la ñu dem parce que logo bi yoon du image kese duñ dem image parce que du photo maanaam logo bi GIF la GIF nag source média comme fi ngeen def vidéo nga koy indee ñu cliquer source média ñëw fii non il faut moo tur ko tur voilà loolu laa war a def dama juum annulé source xaaral ñu annulé ko sinon damay dem renommer voilà cliquer fii plus source média léegi ñu def ko mooy suñu logo GIF voilà ñu def ok léegi ñu dem wëri ko parcourir ñu ñëw suñu logo GIF moo nekk yaakaar naa waaw GIF moo nekk ñu voilà bii vidéo la yaakaar naa bii GIF la tamit bii GIF mais bii la war a nekk parce que moom lañ mujjee defar voilà cliqué nañ suñu logo GIF léegi lan la ñuy def dañuy ñëw xool fii def ko sélectionné ko lu tax parce que GIF la temps gàtt lay daw day tourner rek taxaw suñu deful lire en boucle su tourner taxaw day disparaître dootul feeñati voilà par exemple moo ngi nii waaw ñu won la ko suñ ko fi bàyyee gis nga dem na yoonam voilà léegi loolu la moo koy mën a éviter ñu def fii lire en boucle la ñuy def voilà reprendre depuis le début quand cette source devient active mën nañ ko bàyyi nii lii lu am solo la ci transition yi ñu leen di wan di ci seen après ngeen teewlu ko bu baax voilà fii ñu def utiliser programme matériel et cetera waa li si des ñu def ok voilà bu ñu defee ok nag suñu logo ñu def ko nag léegi mu te yaa ngi xam nga logo photo rek lañ tegoon tey nag def nañ logo buy bouger voilà ñu bàyyi ko nii logo baa ngi nii di tourner bopp te lii lu yomb la gis nga application montage vidéo bi laa dem def fond bu weex
dugal photo bi répété ko 4 fois def ay transition ci diggante bi pare convertir ko vidéo jël vidéo bi dem convertir ko GIF jël GIF bi ñëw dugal ko fii mu nekk photo buy tourné jeex na lu simple la ñëpp mën nañ ko voilà. léegi la moo si des ñu ñëw indi suñu live ak heure bi voilà ñu indi ko léegi ñu cliquer fii comme bi yoon bii photo la ñuy indi mooy comme photo bi ñu leen woon keroog ne leen pour mu nekk li nga mooy Facebook bi ak en même temps live bi voilà ñu cliquer image ñëw cliquer fii voilà live wala direct voilà bu ñu ko si tuddee baax na dem parcourir ñëw mi ngi nii bii la ñuy indi dugal ko tey voilà ajouter ko décharger l'image quand elle n'est pas affichée appliquer l'alpha mun nañ bàyyi par défaut voilà live baa ngi nii la war a déplacer ci voilà vidéo fii la war a nekk live bi la war a déplacer man manam déplacer li live baa ngi nii voilà ñu def ko mu tolloog logo bi léegi fii après ñu bind fii li nga xam ne moom mooy loolu lañ leen def ñu gën a ndaw sax voilà surtout jéem a rafet voilà ñu bind fii léegi heure bi comme ni nga ko xamee ñu demaat source bu ñu demaatee source ñëw texte bu ñu demee texte ñu def fii heure voilà heure ok léegi ñu dem activer fii lire à partir d'un fichier voilà daal dem parcourir ñëw c'est programme après ñëw Jeems app snaz text time voilà heure baa ngi noonu heure bi léegi fond bu ñuul la war a nekk voilà moo ngi nii fond bi daa ñuul mais ñu xëcc ko pour mu feeñ voilà mi ngi nii comprendre nga léegi ñu xool lan lañ ci war a ajouter waat lire à partir de fichier activer lissage et cetera waaw c'est bien ñu def ok bu ñu defee ok moo ngi nii heure baa ngi nii voilà 23h la def 38 xaaral ñu lancer snaz lu tax heure bi am décalage voilà ñu lancer ko mu ubbee ko ñu xool ndax moom décalage voilà waaw 0 heure moo jot waaw réglé na ko voilà gis nga boo dugalee heure bi voilà snaz mu ngi nii mooy application bi moom lañ double cliquer mu ubbee ko voilà moo ñu tax ñu permettre ñu am heure bi en direct suñu live léegi bi ñu dugalee heure bi gis nga dafa def 23h lu tax parce que dafa boole ko woon foofu léegi boo dugalee heure bi nangul dem comme ça heure bi nii nga dugal ko xam nga ñoo ngi 0h19 comprendre nga léegi su doon daa bloqué fi nangul dem application bi ngay ubbeeku boo ko ubbeekoo mu lancé wu da koy détecté automatiquement gis ni da koy mettre en jour commencé ko mettre en jour normal waaw léegi nga gis dina déplacé foofu 19 daal di dem 20 voilà ngook voilà mais mën nañ ko def sax moo ñu taxaloo je crois waaw ñu def ko grand écran voilà am na ko fii dafa am tuuti transparence moo tax eggul voilà je comprends mais nii baax na voilà nii je crois baax na voilà gis nga def na 20 yaa ngi gis nii 0h20 19 léegi mettre nañ ko à jour comprendre nga voilà léegi def nañ suñu live def nañ suñu heure def nañ suñu logo léegi ñu indi nag léegi suñu template bi ñu defaroon template bi ñu dem moom tam image la ñuy dem voilà dem image def léegi template maa ko tuddee noonu nag mun nga ko tuddee noonu la neex parcourir ñu ñëw image am na suñu template fu mu nekk moo ngi nii ñu cliquer ouvrir ñëw na ajouter voilà léegi lu ñuy def ok suñu defee ok moo ngi nii ñëw na tege ñu ñëw cliquer ko indi ko ci suuf voilà léegi dafa war a sës léegi ñu cliquer du contrôle mais shift la ñuy cliquer xëcc ko voilà gis nga voilà suñ ko defee mu nekk proportion problème bi mooy dafay rëy te bëgguñu mu rëy loolu mooy nekk problème bi voilà léegi nii lañ koy bàyyi. léegi nag biñ koy defar fee ci application bi lañ ko waroon defar noo xamante ni maanaam dafay sës ba fii comprendre parce que kii mi ngi 1280 720 loolu mën nañ ko régler ci application bi mën nañ dem ba léegi parce que paasegul moom mën naa leen koon benn yoon pour en cas parce que boo xoolee dafa dañoo obligé taw yu image bi xala arrière ko voilà fi ñu ko tegee fii la tegee dañoo obligé taw yu image bi te ni ñu waroon def mooy normal xëcc bu ñu xëccee ñu ko proportion yi ba mu sës
léegi sës na gis nga xam nga normal na image ba léegi mu ngi carré mais problème bi mooy diggante bi dafa rëy ba mu ëpp voilà te loolu lañ bëgg a éviter léegi mën nañ ko dindiwaat template bi mën nañ ko supprimer nañ ko léegi ñu dem defari ko voilà moo ngi nii cliquer fii clic droit afficher voilà ouvrir avec ñu dem pint léegi fii lañu war a xëcc ba mu nekk 1920 moo ngi 1280 fii lañu war a xëcc ba mu nekk 1920 waaw 1000 mu ngi 2000 1900 1920 voilà fii la c'est bien léegi dañ ko war a lii ci des na weex nag dañ ko war a remplir voilà ñu ñëw remplir ko yii moom ay style la yoo xam ne waa ñoo ko trouver suñu bopp rek ay fas xam affaire boo jàggee da ngay am feem léegi-léegi da ngay am ay blocage foog nga wut ay feem pour di jàll blocage yi waaw ci la ñuy trouver système yi pour di jàll blocage yi nga defar nañ ko sans problème voilà enregistré voilà léegi ñu fi mën nañ ko réduire voilà xëccaat kii mu ñëw nii léegi ñu cliquer fii ñëw image ñëw li nga xamante ne moom mooy suñu template ok dem recherche ko double clic ko gis nga yem na ci largeur bi voilà problème bi réglé na ñu cliquer ko gis nga juste su léegi duñu xëcc fet dañu wàcce ci suuf rek gis nga voilà lekkul espace bëri sinon dañ doon compliqué voilà léegi gis nga indi nañ suñ template léegi nag lan moo ñu desee war nañ indi benn phrase boo xam day teg fii ak bii daw ak et cetera waaw yooyu moom comme niñ ko defoon xam nga ko voilà ñu dem jëli comme garder wuñ fi ay phrase dañuy obligé voilà dem si YouTube bi jël fii ay phrase yu daw rek wala xool fii voilà bi comment gagner de l'argent sur YouTube ñu copier ko réduire fii ñëw dugal texte boo xam ne mooy texte défilement lañ koy tuddee voilà texte tudde défilement voilà défilement texte pour ñu bañ a juum voilà léegi ñu coller ko fii voilà ñu cliquer fii couleur texte bi xam aj ko tuuti voilà couleur texte bi ñëw fii def ñuul voilà def ok waaw texte bi ñuul na loolu la ñu waroon def nag ñu fàtte ko di ko voilà ñu réduire ko tuuti voilà léegi ñu ñëw xam ñu def ko plein écran pour li ñuy def mën a leer si ñun ko voilà ba léegi ñu wàññi ko voilà je crois ni baax na voilà nii baax na voilà nii baax na léegi comme benn texte rek nag ñu taawee ko moo tax mu taawee ko nii voilà mën nañ ko yokk pour bind bi normal mais mën nañ ko bàyyi nii tam comme ni nga ko gisee nii léegi am na loo xam dañ ko war a def mooy texte bi moo sélectionné wu nii cliquer nañ ko sélectionné ko ñëw filtre bu ñëwee filtre cliquer plus ñëw défilement def ok voilà def défilement bi nii lañ bëgg mu koy def voilà léegi ñu daal di tëj voilà léegi nag comme benn texte rek fi nekk ñu taawi ko suñ ko taawiwuloon moom du am problème mën nañ def fii ñu def ko ni muy daw na muy nekk normal voilà texte bi di dawee nii fii léegi comme dañ ko taawee nag bind bi daa war a bëri voilà ñu yokk ko wala pour mu jekk quoi parce que nii dafa jekkati voilà voilà cliquer fii def 2 points voilà ok mu baax léegi bu mu ko defee ñu ñëw voilà lii baax na voilà
baax na yaakaar naa ne xaaral ñu xool ba xam voilà nii baax na léegi muy texte bi normal na nii voilà soo amee bind yoo si yokk da ngay yokk rek défilement bi après day dem bu amee yow war a dindi changer dindi waat day continuer di dem fii ngay cliquer double clic ñoo modifier texte bi li nga bëgg a modifier après def ok loolu dina ajouter ci texte bi voilà comprendre nga léegi lan moo ñu desee bind bi ñu war a def fii wala peut-être bind bu ñu war a def fii tamit ba léegi voilà loolu ba léegi mën nañ dem comme ni ma la waxoon tam ñu dem bind ko fay bind boo xam ne dafay xaw a jekk tuuti quoi voilà léegi ñu dem si YouTube bi léegi lan lañ fay jël dañuy jël cas pratique live YouTube simplifié en wolof voilà na xaaral ma def lii ci suuf voilà copier wàññi loolu mën nañ ñëw bind ko fii ci suuf mais mën nañ ko def texte bu xaw a rafet quoi parce que bii di défilé rek lañ bëgg a def texte simple voilà léegi kon lu ñuy def dañuy dem li nga xamante ni moom mooy Flaming ba léegi dañuy dem Flaming text léegi ñu def commencer Flaming text la ban style lañ bëgg a bind bi yoon mën nañ jël style bi mais ñu xool fond bi nag bind bu lan lañ ko bëgg a def fond bi dafa bleu foncé kon mën nañ ko def bind bu xaw a métal daal dina baax yaakaar naa jàpp bleu xaw a métal peut-être wala bleu boo xam dafa xaw a laal ci weex tuuti mën nañ jël écriture bi coller li nga xam moom lañ bëgg a bind léegi impact bi moom des na ma neex quoi voilà mën nañ sélectionner beneen façon bind mën nañ jël bind bi peut-être voilà léegi ñu coller waat suñu texte ba léegi xool lu ñuy jox waaw bind bi xaw na rafet def fii espace voilà bii xaw na rafet ba léegi boo la doyul tam mën nga ñëwaat nga xool beneen façon bind soo xoolee fi bind yi neexuñu la nga dem étape 2 voilà dina la indil yeneen voilà nga xool fii soo xoolee itam ba léegi neexuñu la nga continuer et cetera noonu nga mën a continuer ba 50 pages yi nga mu lay indil ay texte ngay xool texte yi nga bëgg nga bind ko yi nga bëggul bind nga bàyyi voilà c'est aussi simple que ça nañ jël bu bii rek simple na quoi voilà simple na te rafet na modifier ñu dugal suñu texte voilà ko fii léegi ñu dem changer ñëw logo cliquer couleur lañ defal ñu def gradient cliquer fii ñëw def ko métal voilà bi yaakaar naa baax na léegi ñaar yi ñu def ko gradient bi mën nañ ko yóbbu ci côté bleu quoi wala côté weex moom bi ba léegi rafetul bleu bu jàpp ñuul ma xool ko non fële bleu la je crois voilà ñu xoolaat ko bleu la bii ban couleur mooy non métal bi dina baax je crois métal bi dina baax parce que métal xaw na laal ci weex tuuti voilà métal bi dina baax waaw bii daa xaw xumb ñu def ko lu simple affaire waaw métal bi ba léegi ñu bëri beneen xam dañu am beneen métal bu ko gën a rafet bi baax na dara jaan sélectionner métal nous pas de couleur gradient sélectionner métal xoolaat fii wax amul yeneen style métal yu gën a rafet xool bi voilà bi neex na ma voilà léegi ñu ñëw contexte transparent voilà soo ko dem suivant pour télécharger voilà ñu dem télécharger garder ko fii léegi daal demaat OBS voilà ñëw OBS léegi indi suñu texte teg ko fii texte bi bu ñu neexoon tam ni ñu koy tegee fii mënoon nañ ko xoo teg fële ci template ba voilà
loolu xaamoo ma ñu wat la ko benn yoon bu ñu neexoon comme ni ñu ko tegee fii ñu tegee ko fële ci kii bi ba léegi mën na nekk nga xam ne benn image la ñuy dugal ba léegi voilà pour wan la ñaari yoon yëpp mën na nekk voilà ñu clic droit comme bu dee texte bu dul bouger waaw mën nga ko def noonu voilà bu dee day bouger nag après nga xool ni ngay def voilà mi ngi nii léegi mën nañ ñëw fii ñu sélectionner arrière plan bi cliquer fii sélectionner arrière plan bi ngi bëgg comme sànq niñ la wanoon ajouter ok deuxième bi sélectionner couleur ñëw ajouter coller à partir de mu indil ñu dem jëli texte bi bu ñu dee texte bi ji nga dañ koy mën a coller à partir de voilà ñëw voilà ñëw dugal ko fii voilà neex sax ñu indi ko bu mu sës bu neexee tam ñu indi ko di yemale ko nii rek voilà ñaar yëpp mën na nekk voilà nga indi nañ suñu texte teg ko nii comprendre nga léegi la mooñ dese kii bi ñuy teg fii voilà comme jeex na bii mën nañ ko enregistrer après ñu indi ko remplacer ko ak image bële loolu c'est possible voilà gis nga remplacer na ko automatique parce que da ko détecté ci ordinateur voilà léegi lu xam nga ni moo bo sax bu ñu doon tegaat texte bi ci kaw day nekk beneen élément buy tege fii te keroog boo fàttali ko waxoon naa la élément yi lu ñu gën a bëri laa muy gën a diisal live bi kon yi nga mën a fusionner yëpp mu nekk benn photo nga fusionner ko mu nekk benn photo nga indi ko au lieu ñu doon teg image bi à part teg lii à part teg lii à part teg lii et cetera logo beeg lu nañ teg ko à part nga dem ci benn logiciel buy defar image lim la leer yëpp ni boo tegee du bouger nga def ko ci image bi indi benn image boobu yiy bouger nag nga xam ne moom dafa soxla muy bouger ngeen di ko defee ko ci OBS comprendre nga voilà. léegi lan moo si topp léegi nag ñun di li nga xam ne moom mooy titre émission bi comme par exemple bu dee nit kiy wax turam day génn et cetera loolu nag bu génnee nan lay jékki-jékkee jóge fii génn ñëw fii su temps am jotee mu dem ndax nga gis si télévision yi des fois comme nit day wax jékki-jékki bind tur bi bind bi nag jóge nii génn jékki-jékki arrière ni dem loolu lañ lay wan fii après ñu dem ci seen vidéo bi soog fa yam léegi loolu nu ngi koy defee simple na par exemple bu doon dama bëgg a bind fii Pape Mor Lo comprendre nga léegi mën naa ko defee ñaari style mën naa ko bind teg ko ci lu weex indi teg ko voilà mën na nekk ñu dem Fleming ma def fi Pape Mor Lo ma modifier fii ma xool ba xam buñ ko bindee mu mel comme bind bi dina rafet tamit ba léegi waaw mën nañ ko bind mu bind bu kii bi bu argentin bi voilà mën na nekk ñu ñëw modifier bu ñëwee modifier léegi lan lañ fi bind ñu bind fii Pape Mor Lo ay waay majuscule ak minuscule yàlla jaxase de man di dem rek Mor bi minuscule laa bëgg ci bind voilà Pape Mor Lo voilà léegi mu bindee Pape Mor Lo bi léegi mën naa ko def fu ma neexee ma def ko fond bu weex waaw mën naa ko def wala non mën naa ko bàyyi nii loolu après yaay xool daal da nga ko bëgg a def mu am fond wala amul fond yow si yow lay dépendre su ma ko bëggoon tey mu am fond mën nañ def fii couleur ñu bàyyi ñu choisir couleur bi ñu bëgg mu nekk fond bi léegi selon fi nga ko bëgg a teg fond bi nga bëgg mu nekk ko après nga choisir ko mën nañ jël tam bind bi rek dugal ko nii bu bind bi génn après dugg waaw lu ci mënti nekk moom day génn dugg loolu lañ la bëgg a wan li ci am solo mu am fond bañ a am fond nag yow yaa koy choisir comprendre nga mais ci cas bi mën nañ ko def mu am fond waaw mën nañ ko bàyyi mu am fond bu weex léegi ñu cliquer fii ñëw télécharger enregistrer daal di réduire voilà léegi bu ñu ñëwee fii lan la ñuy def ñu indi léegi li nga xam ne mooy image cliquer fii ñëw image bu ñu ñëwee image ñu def non c'est pas suñu nom moo fa nekk voilà ñu cliquer fii ñëw indi image bi dem wëri ko mi ngi nii voilà bu ñu ko wëree ñu def ok ñu defee ok image baa ngi ni ñëw na ci kaw léegi dañ koy wàññi voilà ko wàññee fii lañ bëgg mu fii feeñ juste voilà léegi xaaral ñu def ko noo xam ni dina gën a jekk tamit voilà léegi ñu xool moom dina fi rafet voilà fii mu nekk ni lañ bëgg mu nekk mais dañoo bëgg nag léegi day jékki-jékki ñëw jékki-jékki dem comme ni muy def comprendre nga léegi loolu c'est simple
léegi bu vidéo bi di daw nii léegi fii ngay ñëw texte bi nga sélectionné soo sélectionné fii texte léegi da nga koy créer li nga xam ne mooy transition comprendre nga parce que texte bii ñu defar moom moo nekk nii mooy nom bi voilà léegi dañ koy clic droit suñ ko cliquer droit léegi ñu ñëw pour mu woon la ni ñu koy def noo koy defee balaa loolu jëm nga su ma cliquer xam nga feeñ na dem na cliquer waat ñëw na mun nga koy def nii vidéo bi di daw direct nga jékki-jékki nga cliquer tur bi ñëw nga jékki-jékki mu dem mais xam nga lii dafa ordinaire bu mu ëpp voilà léegi da ngay teg ci li nga bëgg a def texte bi nga bëgg a def loolu wala image bi ak lu munti nekk mën na ko def nga clic droit boo clic droit nga ñëw fii ñu def transition à l'affichage maanaam aucune la def léegi ñu ñëw ñu def ko ñun glissement voilà glissement la ñuy choisir léegi ñu prévisualisation ji nga glissement la maanaam dafay dem à l'affichage la dafay dem droite la ñu war a def gauche moo nekk nii droite la ñu war a def à l'affichage buy affiché wu waaw na jóge nii dem gis nga waaw na jóge gauche dem droite ñu def ok léegi ñu ñëwaat clic droit ci souris bi ñëwaat transition de masquage maanaam buy làqatu nan lay def ñu defaat ba léegi glissement mu ne ñu ban glissement ñu ne léegi dafay jóge droite dem gauche waaw ñu bàyyi foofu par défaut ñu def ok léegi del seetlu léegi su ma ñëwee fii tour bi comme live baa ngi daw bind baa ngi daw et cetera logo baa ngi tourné heure baa ngi affiché yëpp ngi normal mi ngi daw nii ci YouTube par exemple bu ma ko lançoon mi ngi daw nii YouTube léegi man ma toog nii nag di contrôler sama live pour bu jeexee ma arrêté ko léegi ma bëgg tour bi nag di ñëw di dem paramétre naa ko ba pare fii laay ñëw lii mel ni bët fii laay ñëw su ma cliquer gis nga tour bi dem na su ma cliquer waatee del xool ni muy ñëwee yaa ngi gis ni voilà léegi gaawee beeg yéexaay bi fan la dépendre day dépendre ñu di cliquer fii droit buñ cliquer droit ñu ñëw teg fii transition dem ni wàcc fii mu def 600 ñu dindi ko ñu def comme ñun exemple comme dafa gaaw ñu bëgg mu gën a yéex ñu def ko 1000 voilà ñu def ko 600 mën nañ ko def 1000 voilà def ko 1000 buñ ko defee 1000 léegi ñu bañ a génn fii muy dem ñuy cliquer waat ñu ñëwaat teg ci deuxième bi tegee ci deuxième bi wàccaat ñëw fii changer ko def ko 1000 tamit def ko 1000 bu ñu ko defee 1000 mën nañ génn léegi tur baa ngi nii affiché na léegi ñu xool nan lay demee ak nan lay ñëwee léegi ñu cliquer fii ci bët bi tëj ko gis nga ndànk wàññeeku na xam nga ni mu gënoon gaawee cliquer waat gis nga voilà nii mooy ni nga xamante ne noonu ngay defee transition affichage yi maanaam yi ngay affiché fii yëpp ni nga bëgg muy defee transition benn bu si nekk da ngay cliquer nga daal ñëw ci transition nga mën bi li ko nan nga bëgg muy feeñee fii am ko option yu bëri coupure fondu balayage glissement bi laa choisir soo neexoon mun nga choisir beneen transition lu muy def maanaam dafay jékki-jékki dem wala dafay jékki-jékki mel lu seey exemple xaaral bu ñu feeñal nañ ko mu ñëw clic droit ñëw transition ma def fondu par exemple tey voilà ñëw waa ñaari bi ñu def ko fondu ba léegi ñu ñëw ci deuxième bi tamit def ko fondu léegi del xool su ma cliquer fii del xool tur bi fii su ma cliquer yaa ngi gis ni fondu mooy day mel lu seey su ma cliquer waatee noonu lay jékki-jékkee di ñëw ndànk ba feeñ gis nga voilà mais xam nga ni kiiwul mu glissé dem glissé ñëw mooy li ñu am habitude di gis mais du force da nga ko def bu la neexee nga def ko nii parce que tamit voilà léegi-léeg il faut ngay oser di génn li ñu naan chantier battu maanaam li ñëpp di defee neen léegi-léeg bu la neex nga oser nga defe ko na neen voilà parce que nekkul ni da ngaa fekk ñu koy defee nii rek obligatoirement noonu nga ko war a defee waaw comprendre nga comme bi télé yi jëlee logo yi di ko def xaw ma gauche xaw ma droite am na télé bu ñëw jékki-jékki changé loolu voilà indi leew TFM loo xaw ma am na daal télé bu fi jékki-jékki télé yi def benn côté mu ñëw def beneen côté après télé yi commencé ku nekk def fu la neex voilà tey logo yi benn côté lañ ko daan defee noonu la parce que loolu day nekk rek loo xam ne day mel ni am norme la mais du obligatoire comme laa loolu la rek voilà léegi mu ñu jëm nag ci scène yi moo si des léegi lii yëpp ñu def fii nag muy nom bi muy défilement muy template muy heure muy live muy logo bi muy vidéo bi nga xam ne moo constitué suñu live bi war a daw YouTube loolu yëpp mi ngi nekk ci scène 1 mi ngi nii scène 1 la nekk comprendre nga léegi nag su fekkoon lii di daw nii dafa am duplex par exemple tey maanaam direct bi may dawal dama kaa war di dawal nii waane en même temps dafa am par exemple tey keneen kuy def feneen beneen direct léegi man su ma paree moom dafa war a commencer wala daal su ma waxee tuuti dama war a arrêter moom mu wax duplex yooyu mun nga koy régler ci scène yi comprendre nga scène bu nekk nga am te bu fekk surtout mu nekk ni template yi ñu war a demal ak yëpp mun na bañ a bokk
comprendre bu ko defee mën nga ko defee noonu bu doon dafa war am transition ci ay émission yi maanaam da nga war a def benn émission bii mi ngi war a durer 1 heure de temps bu jeexee rek beneen émission bu ñu préenregistré dafa war a ñëw comprendre émission boobu tam am na kii logo boppam ak yépp boppam mën nga ko def ci ay scène 1 bi nekk émission bu njëkk bi scène 2 bi émission bi topp scène 3 émission bi topp et cetera émission bu jeexee rek automatiquement nga activer scène 2 auto mu def transition émission bi si topp ñëw wala nga transition bi scène 1 diggante scène 1 scène 2 bi nekk li nga xamante mooy ay publicité scène 1 day jeex nga cliquer scène 2 indi teg ay publicité yi jeex nga activer scène 3 indi deuxième émission bi scène 3 jeex nga activer scène 4 wala indi moom li nga xam mooy ay publicité après comprendre nga loolu mën nga ko régler fii ci scène léegi ñu jox la exemple bu basique après nag yow yaay libérer sa bopp pour mën a xam li nga ci bëgg a def voilà léegi ñu cliquer fii scène bu ñu cliquer scène mu defal ñu scène 2 mën nañ bàyyi na comme 1 la bi 2 mi du jaxasoo voilà ñu def ok bu ñu defee ok ji nga automatiquement scène 2 sélectionné wu na dara feeñatul comprendre nga léegi su fekkoon da ngaa dem bay su scène 2 bi nag suñ fi defoon moom it ay élément boppam def fi vidéo boppam def fi template lépp suñ cliquer ni automatiquement direct bi doon daw scène 1 comme lii changé na li nga xamante ni mooy li am scène 2 mooy ñëw comprendre nga voilà automatiquement léegi scène 2 exemple pour ñu wan la rek ñu dugal fi benn média peut-être ñu dugal fi média pour mu gën a leer ci yow boo koy xool cliquer fii parcourir après ñu dem peut-être vidéo xool ban vidéo lañ fa war a dugal voilà dugal fii vidéo yaakaar naa Sadio Mané bi baax na voilà def ko reproduire en boucle parce que vidéo bi guddul ñu def reproduire en boucle voilà comprendre nga def ok waaw léegi ci ko nii waaw vidéo Sadio Mané bi mooy daw ci scène 2 mi ngi nii scène 2 moo sélectionné vidéo Sadio Mané moo fiy daw comprendre nga léegi su ma demee ba yàgg lii doon am fii dem ba yàgg ñu war a dem ci scène 1 automatiquement scène 1 la ñuy cliquer scène 1 commencé mais nag boo seetloo benn affaire bi ma cliquer scène 1 scène 1 daa commencé ci commencement boo xoolee fi may nuyoo la xaaral su ma demee scène 2 Sadio Mané mi ngi ñëw su ma cliquer scène 1 automatiquement ji nga asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di ziar boo xoolee loolu laay wax su ma demaatee scène 2 ma ñëwaat scène 1 automatiquement damay commencé waat nuyoo waat te loolu xam problème la su ma jógee su dee ma programme vidéo bu ma programmé la muy daw ma dem scène 2 am lu ma fay wane vidéo bi daa war a continuer daw mooy ci logique parce que bu dawee mu nekk dafa dabee fi mu toll woon comprendre nga léegi problème bi mooy su ma ñëwee scène 1 vidéo bi di commencé waat 0 loolu fan lañ koy régler dañuy ñëw source bi nga xam moo concerné vidéo bi bu dee vidéo nga dugal bu dee live comme xanaa la ko sànq bu dee live buy daw directement ci internet bi IP wala dara loolu moom du am problème boobu voilà mais bu dee li nga xam ne mooy vidéo la day reprendre 0 léegi fii la ñuy ñëw ñu décocher ko reprendre depuis le début quand cette source redevient active maanaam bu source bi bu nëbbatoo rek man nag buñ ko indiwaatee na commencé waat 0 bu mu départ fi mu taxawee loolu nag baaxul ñu dindi ko fii buñ ko dindee ñu def ok comprendre nga ñu ñëw scène 2 moom it même chose source média bi ñu double clic ko ñëw fii décocher loolu tamit def ok waaw léegi bu ñu ñëwee scène 2 gis nga mi nuyoo commencé suñ demaatee scène 1 bokk suñ demaatee scène 2 boom it fa mu yemoon lañ koy fekk buñ toog ba yàgg ñu ñëwaat scène 1 du ñëwaat ci commencement bi gis nga day continuer parce que vidéo bi même nëbbatu na mais ma ngay continuer di daw loolu mooy avantage voilà léegi gis nga ma woon la suñ ñëwee fii profil affichage ma ñëw fii multi fenêtre waaw gis nga multi fenêtre buñ fi ñëwee xam nga teg ko ni pour ngay gis nga liy daw fii mooy feeñ fii da la koy won comme ni muy feeñee ci télé bi wala ci YouTube bi waaw comme YouTube nag la ñuy wax dafa jóg pour télé pour YouTube la fii ni muy génn ci YouTube lay wan fii après réglage yi nga war a def pour cadrage bi lu nekk su fekkee da nga bañ mu génn moo tax mu defal la ay traits yi pour nga respecter ko pour li ngay def comprendre lii ji nga wan nañu fii li nga xamante ne moom mooy 8 scène 1 mi ngi nii scène 2 mi ngi nii mën nga fenêtre bu ndaw bi mën nga fi sélectionner scène yi mën nañ def nii automatiquement bu ñu cliquer scène 2 nga scène 2 mooy daw comprendre nga xam ni xam nga fii mën na turi rek mooy feeñ mën nga li nekk ci biir scène yi mën na bañ a feeñ fii vieweur bi da lay dimbali fenêtre bi maanaam scène bu nekk li nga ci programme nga koy mën a gis fii pour booy sélectionner doo juum parce que mën nga dem ba yàgg nga scène yi bëri 3 4 5 6 7 8 nga daan scène 8 lan laaj defate woon sax man ban la comprendre nga bu dee fii nag da lay indil miniature scène bu ne li ci nekk scène 1 xam nga ni lii moo ci nekk soo cliquer scène 1 ñëw comprendre scène 2 xam nga ni lii moo si nekk comprendre am na tam boo xam ne plein écran la xaaral ñu xool ko affichage
bii plein écran la voilà bu ñu defee nii gis nga ni la ñuy indil ce qui fait que di nga am latitude pour mën a choisir li nga bëgg a def scène 2 lañ nekk bëgg nañ dem scène 1 yaa ngi vérifier kii bu te avantage bi lay jox mooy da ngay mën a vérifier ndoo maanaam sa yi nga bëgg a dawal ci direct bi yépp lu nekk fu muy toll da nga koy mën a xool su amee lu ci am problème dematul nga mën a génn fii dem régler ko balaa nga koy indi comprendre nga léegi ñu cliquer fii bu ñu cliquer automatiquement ji nga ñëw nañ scène 1 scène 1 mooy daw ci live bi comprendre nga bu ñëwaatee fi ñëw scène 2 voilà boo cliquer échappe dindi nga plein écran bi comprendre nga léegi bu ñu ñëwaatee scène 1 léegi bind bi fekk dañoo bëgg mu dem ñu ñëw ci bët bi ñu cliquer gis nga mu dem suñ bëggee mu ñëw ñu cliquer mu ñëw yëpp fii noonu la nga boo cliquer bind bi suuf dem na buñ cliquer mu ñëw yaa ngi gis ni template bi si boppam dem na buñ cliquer mu ñëw buñ neex muy dem ak transition voilà gis nga heure bi dem na ñëw na gis nga logo bi live bi à gauche voilà gis nga vidéo bi ci boppam di nga dem na voilà gis nga fii nga koy nëbb di indi nëbb bi nag mën nga ci créer wala transition boo xam ne day nekk jeu ci vidéo bi voilà j'espère que comprendre nga bu baax li ñu expliquer xaw na gudd xaw a jaxasoo mais nag affaire bi moo ko laaj parce que ay programme presque live boo xoolee live defe ko ci logiciel buy def live mi ngi mel ni application montage en ligne la xaw a nuróol rek voilà loolu la xaw a mel tuuti waaw boo maîtriser montage presque yëpp boo ci nekkee tuuti rek da nga koy daal di maîtriser waat parce que jafewul lu si nekk rek def nañ li mu war a def nga xam lu si nekk li muy def rek la li si des nag après comme li ma koy waxee chaque jour sa imagination nag moo lay tax nga après créativité bi muy laaj nag léegi sa imagination ngay libérer di ci def sa yëfi bopp yoo xam ni mosoo ko gis fen da ngay tester léeg-léeg itam da ngay lancer sa direct boo xam ni du daw YouTube dëgg wala boo koy dawal YouTube nga def ko privé ngay tester ay fii di dawal sa YouTube di xool di dindi di dugal di def transition di comprendre nga di nga trouver loo xam ne sax yow kenn mosuloo ko wan ci benn vidéo nga jékki-jékki rek di def manipuler benn affaire ba trouver ko voilà loolu tamit da ciy baax logiciel montage live application lu mu munti nekk soo ci bëggee xarañ dëgg foo toll dee ci fo boo ciy fo rek di nga ci mën loo xamante ni ki la ko wan sax mën na moom loolu trouver wu ko te yow di nga ko si trouver loolu ci am solo la kon vidéo bi fii lay yem bi mooy nag vidéo bi def fin ci formation OBS bi vidéo bii di ñëw vidéo bonus lay nekk rek boo xam ni waa fond vert bi rek la ñuy ñëw defal ko vidéo boppam parce que xam nañ comme ñu bëri dañ ciy poser ay questions ku ñu ko poser ñu mën la envoyer lien boobu directement moo tax vidéo bii di ñëw muy 22 fa la formation bi yem ci fond vert incha allah rabbi ñu ngi leen di remercier bu baax ci suivre bi ngeen ñëw suivre depuis le début bi ñu commencé vidéo bu njëkk bi ci formation OBS ba léegi am na ñoo xam ne ratewuñ benn vidéo ñu dëggal yëpp seetaan nañ ko kon ñu leen ci remercier bu baax wax leen seen logiciel OBS muy noonu te logiciel la boo xam ne gratuitement open source la kenn jaayu ko amul abonnement amul dara te benn logiciel dàq ko def live voilà looy Vmix ak yëpp ci am ñu bëri ñu amanda est-ce que doo def ay vidéo ci Vmix waaw peut-être du ma ne duñ ko def mais peut-être bu ñu ko jot gi may dinañ ko def mais nag li nga mën a def ci Vmix yëpp mën nga ko def ci OBS daf la jox liberté wu yow li nga bëgg a def yëpp yaa koy defal sa bopp nga defar ko waaw Vmix nag dafa bëri ay teggi teg comme application Filmora ni nga xam daa bëri ay teggi teg diggante Filmora ak Premiere Pro comme seen différence comme noonu voilà loolu mooy diggante li nekk ci OBS ak Vmix logiciel bu baax la bu bëri ay effet pour live la waaye nag nga xam ni live tamit soxloon muy xumb bu mu ëpp tamit voilà loolu la te toujours booy def live ngay respecté code couleur yi nga mooy sa couleuru chaîne toujours nga koy respecté ci live bi ci diggante logo bi template yi bind yi dafa war a am cohérence ci couleur yi voilà léegi ñu bëri nag loolu des fois duñ ko xam dañuy njambaat moom saf sap te loolu lay compliqué kon ñu ngi leen di remercier suivre bi ngeen ko doon suivre ba vidéo bi di ñëw incha allah rabbi jërë ngeen jëf